kon daje yu mel nii dañoo war di ko bëril surtout ci période bii nga xam ne ñi am jàmm même ci jullit yi mooy ñi nga xam ne xamuñ lii xew lan la danañ xëy ndékki bu añ jotee danañ añ bu reer jotee danañ reer danañ seetaan film yi ñuy seetaan ci télé yi tëdd waaye boo xawee am tuuti xel xam li àddina bi di ràbb contre l'islam ak jullit ñi yow doo mën a nelaw doo mën a noppal actuellement nii plan bi nga xam ne ñu ngi ko dénk Bill Gates moom Microsoft téléphone portable yi ñu amee ñun ñëpp booy takk jabar joxe woo ko ñu mere la bu sa doom amee diplôme joxoo ko mu mere la ñun ñëpp moom la ñuy moo ko créé te mu ne benn doomam du utiliser portable moom Bill Gates moom benn doomam moo ko wax ci CNN ñëpp di ko gis programme biñ ko dénk mooy àddina bi gis nañ ne juróom-ñaari milliards doomu aadama ñoo nekk ci kaw suuf si tey tubaab yi ñu ne ñaari milliards rek ñoo fi war a nekk kon mooy juróom yi dañ leen a war a rey par guerre par feebar par nangam xam nga fitna boobu ki nga xam ne xamu ci dara kooku mën naa noppal waaye boo ci xamee dara daf lay sonal yow bërki démb japonais yi porté nañ plainte contre ñi defaroon vaccination bi ci jamono Covid bi ne nañ liñ doon pikiir nit ñi ñëpp du vaccination kon lan lañ leen doon pikiir kenn xamul Bill Gates moomu bokk na ci ñi japonais yi porté plainte ci loolu am na ñu def ñetti dose am na ñu def ñeent am na réew yu def sax juróomi dose lan lañ doon pikiir nit ñi yàlla rek ko xam kon lii dafay laaj jullit yi bu fekkee ne am nañ noon bu am pexe am doole am moyen te ñun lay xeex au moins ñun war nañ mën a daje nekk benn say pour mën a comprendre xeex bi sax buñ mënta jàkkaarloo ak ñoom itam ñu xam xeex bi lan la waaye buñ toogee rek di ndekki di añ di reer di xéem tubaab yi rek xëy kormar yi ñoom day lu ne mën nañ ko te xamoo liñ lay ràbbal lan la kon ci jotaay yu mel nii dañuy ñaan jullit yi Sénégal yi comme 98% lañ wax professeur yu bari danañuy juum boo leen di déglu ci conférence yi ñoom 95% la ñuy wax te pourtant boo dégloo yenn kaseti Baye yi da nga dégg fu Baye di wax jotaay bu mu toogoon ak Senghor xam naa yooyu ci ay 67 68 lay nekk mu ne Senghor a ko wax ne ko téeméer boo jël ci Sénégal juróom-ñeent fukk ak juróom yi jullit lañ waa xanaa boobaak léegi jullit yi war nañ yokk ñaari doom ñetti doom sax waaye pourquoi ba léegi ñu aj ñi ci 95 bi rek mooy ne xeex baa ngi fi bërki démb Trump miy toog Amérique nga xam ne yàlla may na ko doole ji jiite lu em ni Amérique waaye ab dof la américains yi ñoom seen yoon nekkul ci fal dof wala fal kaboy wala fal ñoom na nga def liñ bugg rek président Jimmy Carter dafa am journaliste bu toog ak moom ne ko yow ku nekk xam na ne dangaa am diine sa xol bi dafa rafet dangaa baax dangaa nii waaye réew yu ndaw yi ngay bombardé di leen rey lu tax nga koy def Carter ne ko du man état bi mooy def loolu suñ ma ko santee ma ban leen rek laa man démissionné wala ñoom ñu seet nuñ ma def waaye kii def jëf jooju du Carter bi nga xam muy nit diine nit ku baax nit ku sell déedéet dañ ma koy sant ma di ko def comme jullit yi surtout arab yi amuñ bopp malheureusement ñoo ñu jiite ndax Kaaba gi ak Medina ak alquran barki démb Ben Salman dafa ñaan Trump ne ko dama bëgg sa premier voyage nga def ko Arabie Saoudite mu ne ko yoon bale defaloon naa la ko waaye 450 milliards dollars rek nga ma joxoon danga koy yokk
boo ma joxee 500 ma ñëw benn seulement ne ko 600 a ngi nii waaw 600 milliards a ngi nii te da ngay seet coono bi jullit yi nekkee ci àddina bi kon yu mel nii surtout ñun fii ci Afrique nga xam yàlla dimbale nañu ne ba am nañ diine joo xam ne doo diine bu soxor parce que fi mu nekk nii suñu yenn mbokk yi wa man lam yakfur bi ma anzalallahu rek ñett yooyu lañ lay teg rek fetal la yaroo sikkiñ bu mag bu ndaw nga amee ñu ne ah kii effort la nañ ko rey ndaw si musóoru na waaye tegut muuraay gu mag ñu ne effort la doo ko wax ne da ngaa juum de booy génn ti musóoru loolu yow itam sa sikkiñ bi dee ko def nii wax naa ko benn naar ma ne ko yéen sikkiñ bi ngeen di yar nii di ko tiitaroo tuddee ko sikkiñ bi Seydina Ousmane Ousmane ko moomoon rek ak ku leen wax ne ñëpp bëgg nañoo xamee sikkiñu Ousmane bi ah ba boo ko yarul rek ñu fetal kon jullit ñi war nañ mën a ànd nekk benn su ko defee nag tarixa yi kenn ku ci nekk yow itam seet nu ngeen di jàppalante ci seen biir tarix parce que su fekkee dañoo am noon bu am doole ñun nañ seet kenn ku nekk koñ bi nga nekk nga fexee multiplier doole yi foofu suñ dajeeg moom ci penc mi ku nekk sa doole ngay indaale suñ defee loolu tijaan yi def loolu xaadir yi def loolu dafay yomb te loolu rek fi nekkoon bu njëkk xaw ma lu soppi jamono ba nit ñi kenn ku nekk foog ne xàll nga yoon bu jëm aljanna keneen kii bu ci jaarul du ñëw kon yooyu war nañ ko seet